asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di nuyu di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221 the best sport news channel. Babacar Xuma l'international sénégalais dellu si waat na ci terrain bi gannaaw bi mu amee woon malaise lu toll ci weer ci ginnaaw le 8 juillet la xewoon foofu la ci Turquie clubam bi di Alanya Sport ñuy dal di ko woon rawale ci lopitaan yi jamono yi nag kayiti xibaar yi wéral nañu ne moom jamono yi moom Babacar Xuma wér na ba dellu si waat na ndax tey jii dal dinay dem ci li nga xamante mooy bërëbu tàggatukaay maanaam entraîné na moom Babacar Xuma kon lii nag xibaar bu neex la ci képp koo xam ne yaa ngi ko doon safoo moom kii di Babacar Xuma l'international sénégalais. ki nga xamante ni mooy Sofiane Diop moom nag jamono yi ñii di AS Monaco ci li ñu taxaw temm mooy daal di yokk lii di contrat bi prolongé daal lay bëgg mu def jamono moom kii di Sofiane Diop gannaaw bi nga xamee ne kat ci atum 2018 la daal di woon ñëw foofu nga xamante ni mooy Monaco jóge woon fi nga xamante ni mooy Sochaux atum 2019 ñu daal di woon yokk contrat bi ba 2023 kon ñaari at des na ci contrat bi jamono yi nag ñi nga xamante ñoo di AS Monaco ngir seen xel gën a daal kii di Sofiane Diop dina yokkaat yeneen i at maanaam ba 2025 kayiti xibaar yi fesal nañu ne sax accord am na moom déggoo am na li des rek moo ñu daal di officialiser mbir moomule waaye déggoo am na ci diggante club bi ak kii di Sofiane Diop toll ci 21 ans li ñu bëgg mooy mu yokk contrat bi ba 2025 moom nag saison bii ñu weesu moom saison bu rëy la def moom Sofiane Diop 32 match daal dina koy jouer ak AS Monaco marqué nag lu toll ci 7 buts jamono yi bokk na ci joueurs yi nga xamante ni sax séntu nañu ne saison bi ñu dëgmal war nañu mën a def jaloore ak club boobu nga xamante ni moo di AS Monaco moom kii di Sofiane Diop. Edouard Mendy ak Chelsea football club dal dinañu tukki di waajal match bi ñu war a jouer niki suba bu 19h jotee muy super coupe d'Europe wala dox diggante Chelsea football club ak Villarreal diggante Edouard Mendy lay doon ak ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia ndax Villarreal ñoo gañu woon Europa League Chelsea football club moo gañu woon lii di Ligue des champions suba la ñuy football li nga xamante ne mooy super coupe d'Europe bi nga xamante ni bu 19h jotee la ñu koy jouer niki suba comme ni ñu leen ko waxee diggante kii di Edouard Mendy ak Boulaye Dia. ki nga xamante ne mooy Younous Sankharé waxoon nañu leen ko ay fan ci ginnaaw jamono yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne officiel na daal dinay signé ci club bi nga xamante ne mooy Giresunspor nekk foofu la ca Turquie moom nag mu ngi woon Grèce ci club bi nga xamante ne mooy Panathinaikos niki daaw la fa daal di woon signé juróom-benn weer rek la fa daal di def moom ki nga xamante ne mooy Younous Sankharé daal dinay dem Turquie fekk ji mbokki sénégalais yi nga xamante ne ñoo fa nekk Turquie nag jamono yi championnat la boo xam ne moo ëpp ay sénégalais yaakaar naa gannaaw France kon Younous Sankharé dal dinay fekki mbokki sénégalais yi foofu la ci Turquie dal dinay signé ci club bi nga xamante ne mooy Giresunspor contrat wu ñaari at buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. UEFA Champions League préliminaire yi tey ji amoon na match yu am solo yi nga xamante ne xew na waaye li ñu ci intéressé rek mooy suñu international sénégalais yi Monaco doon nañu joué ñoom tey ji ñoom kii di Sofiane Diop ak Krépin Diatta gannaaw bi mu amoon blessure ba match yi weesu yëpp mu wuute woon ko dellu si waat na tey jii ndax dugg na ci li nga xamante ne mooy match bi nga xamante ne Monaco doon nañu ko joué jamono yi seen diggante ak Spartak Prague voilà Monaco nag ñoo daal di dóor ci jongante googu ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop sax moom buteur la Sofiane Diop dafa daal di marqué ci match bi nga xamante ne Monaco am nañu ko tey jii Ismaël Jacob nekk passeur décisif kon Ismaël Jacob passeur décisif la ci match bi Sofiane Diop daal di marqué Krépin Diatta moom itam joué ay minutes yu njëkk gannaaw bi mu amee woon blessure kon foofu neex na. beneen match bi nga xamante ni moom jàpp nañu ne daanaka doxul ci suñ côté mooy ñu waa Sénégal yi mooy Olympiakos bi doon joué contre Ludogorets bu Stéphane Badji moo daal di dóor ñii di Olympiakos gannaaw bi ñu joué match bi 2-2 la ñu dem 90 minutes ba dem prolongation kenn mënul gagné ci tiro bi la ñu mujjee waaye nag ki nga xamante ni mooy Stéphane Badji ak Ludogorets ñoo daal di éliminé Olympiakos Ousseynou Ba dafa daal di jël carton rouge ci match boobu waaye ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé moom daal dinay dugg ci ñogante googu ci 88e minute lay soog a dugg fekk ñu daal di dàq ki nga xamante ne mooy Ousseynou Ba voilà Ousseynou Ba dafa daal di am carton rouge clubam bi toog na jamono yi ñi nga xamante ñoo di Ludogorets bu kii di Stéphane Badji ñoo daal di jàll ci match boobule. bitim réew Lionel Messi signé na ak Paris Saint-Germain officiel na voilà donte ne ñii di Paris Saint-Germain génneeguñu benn officiel announcement maanaam génneeguñu benn bataaxal buy wéral ne dal dinañu signé Lionel Messi waaye leer na ndax def na visite médicale am ba lépp jaar na ci yoon ci ngoonu tey jii moom Messi dal na jël li nga xamante ne mooy numéro 30 photo yi ngeen di gis du dara lu ñu monté réel la mais Messi dal dinay dox ci stade bi nga xamante ne mooy Parc des Princes dal di sol li nga xamante ne mooy mayoom jouer ballon am kon jamono yi li des rek mooy ñu dal di génnee lettre bataaxal ngir yëgal ñëpp ne Messi jamono yi joueur Paris Saint-Germain la waaye kayiti xibaar yi moom gis nañu li nga xamante ni moom xew na ba bind nañu ko déjà officiel na Lionel Messi joueur Paris Saint-Germain la signé na contrat wu ñaari at ak benn at boo xamante ne option la maanaam mën nañu yokkaat contrat bi lu toll ci benn at
35 millions d'euros mooy li nga xamante ne dinañ ko fay chaque année 35 millions d'euros la kii di Lionel Messi di fa yokk bu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi kon leer na léegi gannaaw bi nga xamee ne tey jii ñu bëri ko doon séentu foofule mu wàcc foofu nga xamante ne mooy ci aéroport bi sol t-shirt bi nga xamante ni rek daanaka wéeraloon na xibaar bi ne Messi mii day signé tey jii ndax Paris wala ici c'est Paris loolu la ñu bind ci t-shirt bi loolu doy mu ñëw def visite médicale am lépp jaar na ci yoon mu sol maillot bi dugg ci stade bi doxantu dégg nga maam dal di sol li nga xamante ne mooy numéro 30 kon léegi jeex na amatul dara loo xamante ne jamono yi moo des ci lii di transfert boobule Lionel Messi joueuru Paris Saint-Germain la léegi xibaar bi leer na naññi c'est officiel. Bayern Munich ñoom dañoo bëgg a jëlaat ki nga xamante ni mooy Franck Ribéry bi nga xamante ni jóge woon na Bayern ni ki daaw jéeg ñaari at ci ginnaaw mu ngi woon fële ca Italie ci club bi nga xamante ne mooy Fiorentina contrat nag ak club boobu jeex na tàkk jamono yi Bayern li ñu bëgg mooy kii di Ribéry daal di delluwaat maanaam mu ñibbiwaat këram ndax kat foofu la gën a yàgg ci club yi nga xamante ni football na fa ñoom Bayern ñoo bëgg jëlaat ki nga xamante ni mooy Franck Ribéry mu delluwaat foofu nga xamante ne mooy ca Bayern Munich ki nga xamante ni nag mooy Kylian Mbappé moom Paris Saint-Germain dañoo mer loolu jamono yi ba gox seeni lex ki ñu mere mooy Real Madrid ndax jàpp nañu ne Real moo waral ba kii di Mbappé ba fii ñuy waxee daal di wul signé li nga xamante ne mooy contrat bu yees maanaam ba fii ñuy waxee Mbappé nangoogul a prolongé contrat am ak Paris Saint-Germain te ñii di parisiens yi ñoom li ñu jàpp mooy ne Real Madrid moo nekk ci ginnaaw ndax kat jamono yi xaar bi nga xamante ne ñu ngi koy xaar kii di Mbappé te Mbappé it xam na ne Real Madrid ñu ngi koy xaar looloo waral ba moom jamono yi nangoogul a signé li nga xamante ne mooy contrat bu yees bi waaye ñoom yàkkamte wuñ ci dara bu ñu jógee ci dossier Messi bi dinañ ko yëngalaat ndax ki nga xamante ni mooy Mbappé dina signé waat wala déet loolu mu ngi ci suñ kanam ak lu mën a xew parisiens yi mer nañ loolu ñii di waa Real Madrid bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Romelu Lukaku moom kayiti xibaar yi wéral nañu ne jamono yi transfert am moom 100% la sotti na li nga xamante ni mooy des mooy official announcement xam ngeen Angleterre moom képp ku fa dugg jamono yi dinañ la quarantaine ay fan ab diir balaa ngay dugg ci li nga xamante ni mooy terrain bi lii daal mooy li nga xamante ni moo waral ba transfert yi xew Angleterre yépp di jël ay fan. yéen a ngi fàttale ko bu Jadon Sancho depuis ñaata semaine ci ginnaaw la woon Jadon Sancho démb lay soog a dox ci stade Manchester United maanaam démb lay soog a entraîné ndax kat li ko waral mooy dañ ko quarantaine noonu ki nga xamante ni mooy Raphaël Varane moom tey jii la kayiti xibaar yi wérande wala suba dinañ ko defal ay test bu dee daal négatif na dina def li nga xamante ne mooy lii di visite médicale am ngir war a mën a football foofu la nga xamante ne mooy Manchester United ki nga xamante ne mooy Romelu Lukaku kon moom daal dina jóge Italie jaar fi nga xamante ne mooy France ndax Monaco la wàcc door a jëlaat fly dem fi nga xamante ne mooy Angleterre kon moom jamono yi moom itam joueur Chelsea football club la 100% doon deal bi doon na li des rek mooy ñu daal di officialiser lii di transfert boobule li ko yàggal nag mooy comme ni leen ko waxee rôle yi nga xamante ni gouvernement bu Angleterre teg nañu ko waaye daal fan ci Chelsea nañu dalal seen xel te xam ne Lukaku jamono yi dellusiwaat na këram muy Chelsea football club. ci geneen wàll ki nga xamante ne mooy Tammy Abraham moom Lukaku day dugg si moom muy génn ndax kayiti xibaar yi xamle nañu ne Tammy Abraham jàpp nañu ne dina dem fi nga xamante ne mooy AS Roma accord moom am na ci diggante Chelsea ak AS Roma li des rek mooy ci joueur bi ndax moom bëgg naa jouer ji foofu la ci Roma loolu mooy li des kon li gënoon a jafe moom am na ndax ñii di Roma pare nañoo fay lu toll ci 34 millions de livres yi nga xamante ne Chelsea ñu ngi ko doon laaj kon accord am na ci diggante ñaari club yi li waral lii nag mooy ki nga xamante ne mooy Edin Dzeko moom moo war a dem fi nga xamante ne mooy Inter de Milan remplacer kii di Lukaku Tammy Abraham mooy dem AS Roma ngir remplacer kii di Edin Dzeko kon jamono yi kay di xibaar wéral nañu ne accord am na ci diggante ñaari club yi ci li mu des mooy ci attaquant bi di Abraham ndax bëgg na jouer ji foofu la ci AS Roma xibaar bi dinañu ko topp ki nga xamante ni nag mooy Miralem Pjanic moom kay di xibaar daal dinañuy fësal ne jamono yi ñii di Juventus ñoom pare nañu koy jëlaat lu toll ci ñaari at la ñu koy jël ngir maanaam loolu la Barça dañ leen koy abalaat ñaari at yoo xamante ni sax day ànd ak ñu wàññi li nga xamante ne mooy salaire am ba 20 maanaam wàññi salaire am lu toll ci 20% voilà dañuy wàññi salaire am lu toll ci 20% moom kii di Miralem Pjanic jamono yi toog bi nga xamante ne mu ngi koy toog ban foofu la ci Barça sàppi na ko kon moom day delluwaat fi nga xamante ne mooy Juventus officiel agul nag waaye daal bu ñu sukkandikoo ci kii di xibaar yi mbir moomu la ci des bareetul kii di Pjanic delluwaat fële ca Italie ci Juventus gi nga xamante ne fa la ñu ko signé woon Barça pare nañu leen ko abal lu toll ci ñaari at moom ki nga xamante ne mooy Miralem Pjanic